majmaci suunihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu isra ak mi'raaj. ci laa bàyyeekoon yow démb ci waxtu wi defar naa la ci ñetti waxtaan. isra ak mi'raaj googu nag biñ ci bàyyeekoo ci la yonantu bi ñibbisi, fekk bam koy def dundam gi yëpp juróom fukki at la, waaye booba li mu dund ci ak yonantu fukki at la. ñibbisi na ci même guddi gi bër set rek bëgguta nëbbu xéewal ak yàlla. mu ne na ko waa Makka wax leen xéewal gu réy gi ko yàlla defaloon démb. ñi ko jege dànkaafu gu ne ko lii ëpp naa wax, rawatina nga koy wax ku mel ni Abi Lahab mbaa Abu Jahlin. mu ne xéewal ak yàlla man tamit ëpp na ma koy nëbbu. ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. aman saa fal yu'min aman saa fal yakfur. dem na fekk waa Quraysh toog ca seen grand place ba. Asim nu waay la nga ca, Abu Lahab bi na nga ca, Abu Jahlin ma nga ca, ak kàngaamu Quraysh yëpp. mu xamal leen xéewal gu rëy gi la yàlla defaloon ko démb. waaye bam leen koy wax sax dafa neen rek baytul maqdis laa dem, romb naa seen njëgg mi ngi ñibbisi. àllarba daal bu jant bi di so dana tolloog seen njëgg mi di dugg si. wax na leen ko. léegi ñu ne ko waaw liñ lay laaj ndax buñ dajalee waa Màkka gi ñeme ngaa wax lii. mu ne ñeme naa koo wax de. gaa yi dagale leen yonent bi jaar fam jaar. ñee dem ci Abubakar Siddiq ne ko li ngay mën a dëggal xanaa sa waaj ji, waxam ji doo ko dëggal de. lan la? mu ne sa waaj ji de nee na dem na baytul maqdis ci guddi gi, ñëw ci guddi gi. mu ne yéen a dof kii di ma indil xibaaru asamaan ma di ko dëggal. wallaay su ma waxoon dem na asamaan sax ma gëm ko. mu ne mu ngoog Abubakar yaay ki ma xam, asamaan laa demoon. léegi nag foofa lañ jëlee Abubakar di ko dàkkantalee as-Siddiq, muy siixatul mubaalaga ci sidqu, muy tekki dëggalaa kon. yonent bi ñibbisi na. njëgg mam leen waxoon ba àllarba di jot lañuy dugg si, xawoon nañ am tardement, yàlla téyel ko jant bi. ñibbisi na léegi nag ba mu ñëwee tusubaar la njëkk a julli. Jibril la ko jàngal. fi muxtaar mi commencé la ñëw jàngal ko ni ñuy jàppee
jiite ko jullik tusubaar ñeenti rakkaaya ñenn ñi ni tusubaar ñaar la woon gannaaw ci ga lañ yokk ñaar ya mais la gën a wér ñeent rek la woon. ba mu demee ba fa tusubaar di yem ca Muxtaar ma mu ñëwaat jiitewaat ko fa ne ko diggante ñaari waxtu yi yëpp waxtu la. tabaarakallaahu tàkkusaan jot ca njëlbeenu Muxtaar ma jot mu jiite ko ca dara ñooru Muxtaar ma mu ñëwaat jiite ko ne ko diggante ñaari waxtu yi waxtu la. timis jot ca njëlbeen nga mu jiite ko waaye timis moom Muxtaar ma dafa gàtt moo tax ñëwaatut. ba geexe jotee mu jiite ko geexe gi ca dari ñooy Muxtaar wa ñëwaat mu jiite ko suba gi tamit noona. yonent bi sax ca nag di jàngale waxtu wi di jàngale julli jiitu ca ñëpp su ko defee ñuy julli di ko feeñal ji lislaam commencé naa am maturité. yonent bi tamit waxoon naa la ko ci jamonoy aj ga ndax rajab lañ ko rañaane. rajab ci la dem mu ñëw baraxlu gi ñëw weeru koor wooyi ñëw rek aj ga commencé ca xaqabaat yooya nag mu dajee fa di xoote. fekk waa Madina daan nañ bàyyeekoo Madina booba Yasrib la tudd ñëw di aj si xat mu njëkk mi rek juróom benn ñu bokk ci bàyyeekoo Madina ci diggante Aws ak Xasraj dugg nañ ci diine ji. xam ci ñoo xam ne ci yeneen xabaayil lañ bokk su ko defee demee ni Banu Amir ibnu Saxsaa ak Muhaarib ak ñooñu. su ko defee xat mu njëkk mi rek juróom benn nit dugg nañ ci diina ji bàyyee ko Madinatul Munawwara ñëw dugg ci diina ji ci hooteem yile ñoom ñëpp ñëw jaayante. xatam ñaareel ma juróom benn boo ko defee yeneen juróom benn muy fukk ak ñaar. xat mu mujj ma nag ca la ëppee doole juróom ñaar fukk ci ay góor ak ñett. tabaarakallaahu ñëw nañu dugg ci diina ji ak ay jigéen. moo tax yonentu ba muy dem ak Madina rek fekk na mu am fa maturité. booba ñu njëkk a gëm juróom benn ña mooy Abu Umaamata di Asad ibnu Sarara way ki njëkk a dee sax ci saxaabaay yonentu bi ca gàddaay ga ci ku bokk ci lansaar. ki njëkk a génn àdduna daal ci waa lansaar yi mooy Asad ibnu Sarara. ki njëkk a génn àdduna ci waa mu haajiruuna yi mooy Usmaan ibnu Mas'uud. su ko defee nag ñaar moom moomu mooy ki njëkk a tuub gannaaw Asad Awf ñëw Awf ibnu Haaris gannaaw si gi ibnu Afra gannaaw si gi Raafi ibnu Malik gannaaw si gi Uqbatu ibnu Amir gannaaw si gi Uqbatu ibnu Amir gannaaw si gi Jaabir ibnu Abdallah. ñii ñooy juróom benn ñi jaayante woon nag yonent bi ca Aqabatu bu njëkk ba. bu ñaareel bi fukk ak ñaar bu ñetteel bi juróom ñaar fukk ak ñett. am na maturité nag léegi ñooña ne ko waa Madina nag gis ne bëgguñ ku bokk ci Awsu jiite leen bëgguñ ku bokk ci Xasraj jiite leen. naka jekk dañ daan xeex te jamonooy jaahiliya xeex nañ lu ëpp téeméeri at ñoo bokk benn maam muy Xaylatu. ñu ne yonentu bi xebalal kenn mu ñëw fii di ñu jàngal suñu diine. yonentu bi yónni Mus'ab ibn Umayr mu dem fa di xoote. Mus'ab mile ñu jébbalu ci loxoom kenn xamut niñ toll. man ngaa wax ne ba mu demee di xoote su ko defee ñaar ñoo xam ne bañ jébbaloo presque ci la seen famille yëpp jébbalu
loola yàlla defal na ko moom Mus'ab bi mu demee. su ko defee nag ci la ñëw woo Bani Abdi Ashhal ñoom ñëpp ba seen kilifa ga jébbaloo lañ jébbaloo dugg nañ ci diina ji diina lislaam di am doole rek jëm kanam su ko defee Mus'ab nekk fa di julli jumaa waaye yonent bi moom mënta julli jumaa jékkoo gutoon ci doole jum koy war a mën a defee ba mu ñëwee ba ci benn xuur bu ñu tuddee raani taawu fa la door a commencé taxawal julli jumaa yi léegi nag tabaarakallaahu am na doole Madina waa Madina ne ko nag bu la waa Màkka réeree ñëwal ci ñun dinañ la fat danañ wéyal sa woote bi dañ la protéger ba kenn du dal ci sa kaw sama borom jox na ko ndigal nag bi mu amee juróom fukki at ak ñett ci dundam nga xam ne dundam bi fukki at rekk ci des nag mu war a départ jëm al madinatul munawwara foofa nag mu déparé pour war a dem bis booba waa Quraysh dañoo dajee ci seen parlement bi ñuy tuddee Daaru Nadwa mbooloo mu bari fekk ko dañoo waxoon ne sax képp ku bokkul ci Quraysh bala ngaa mën a fekkee congrès bi faw nga am ñeent fukki at boo ca bokkee ñaar fukki at tabaarakallaahu dajee nañ ca congrès bu mag ba ñu demee rek Iblis kaala ku dëkk Najat ñëw ne day fekkee jotaay ba waa congrès ba génnee ko ne ko bokkoo ci ñun jënnal mu ne leen ci yéen laa bokk da ngeen maa xamut rek ci ngeen di fexeel bam faloo ba tey laa folleeku kon bu ngeen di wax ci lu koy folli maa koy jiite ku ci wax lu jubut ma ne la jubut ku ci wax lu jub rek ma ne baax na ñëw nañ ñi ngi commencé joxe xalaat kenn ku ci nekk di joxe xalaat boo xam ne buñ ko defee dañuy sànk yonent bi Abul Buxtari moo njëkk a yëkkati kàddoom mu ne li ma ci xam nañ ko tëj su ko defee ci ab néeg réeral caabi ja buñ ko jox mu lekk buñ ko jox mu naan bu yàggee dana dee Iblis mi kaala ku dëkk Najat sol am mantoom ne ko yaa ñàkk xel kii su ngeen ko tëjee mbiram dana feeñ ki ko yónni dana ko tijji ca néeba su ko defee nag loola nekk miracle boo xam ne kenn mësu koo dégg ñëpp tuub ko yéen ngeen far perte waxal leneen wala keneen wax leneen Abu Aswad Rabi'atu bnu Omar al-Amiriyu mu ne daal nañ génnee ci suñu biir kenn ku ci nekk jàmbaar ja fa gën a ñeme jox ko jaasi ja gën a ñaw ñi tërlu ko faw dana julli ji fajar bu génnee ñëpp doorandoor rek mu dee boobaa nitam ñi mënuñoo xeex ak ñun dañuy laajte dee rek buñ laajtee dee ñi dagale ko kenn ku ne joxe fukki gëléem kenn ku ne joxe benn gëléem kon muy fukki gëléem dee jamat ba mu waxee lii Iblis ne ko baqiin wallahi sa xalaat a rafet est-ce que rafetlu naa ko ñëpp d'accord pour war a doxal xatte boobu tabaarakallaahu Rabia wax jël nañ fukki jàmbaar ñu ngay tërlu yonantu ba ca buntu néegam te bëccëg booba dem na ci Aboubacar ne ko maag yow ay ànd jot naa ndigal Aboubacar ne ko waajal naa ko ci ñaari gëléem mu ne ko jaay ma benn bi mu ne ko dama la koy jox te yàlla tax mu ne ko dama bëgg a def ci yoonu yàlla jënd na ko ko defee ut nañu njuumal dëbijee ak kuy toppatoo gëléem ya muy ki leen war ñu yoon wi muy Amir ibnu Fuhayra Abdullah ibnu Urayqa
kii mooy sàmm gëlëm yi kii mooy wane yoon wa ñu war a dem Madina ndax dañuy war teggi bëccëg boobu nag gaa yi dajee ne guddi gi ci la ñuy war a rey yonent bi buñ ko fekkee mu nelaw te këram ca guddi ga la yonent bi génn fekk jàmbaar yaa nga tëdd yore seen jaasiya mu jàng yaasin ba ca fahum laa yubsiruna sànni leen ko ñoom ñëpp mel ni dañ leen a sotti ay tonu suuf ñi tëdd yi nelaw yonent bi jéggi leen tabaarakallaahu wax Ali ibn Abi Talib ne ko Màkka liñ may bañ man lañ hóolu seen yóbbante yi man lañ ko jox man lañ ko yóbbu pour ma joxee leen ko kon nag tëddal sama lal bi sàngoo sama mbàjj mi su ko defee nag léegi joxe dénkaane yi door maa fekk ca yoon wax xam nga Ali kenn gënu ko ñëwee Ali def loola gaa yee tëdd nelaw ba 1 heure passé benn waaye taxaw ca état su xam-xam yi rek seen leen ak seen jaas yi ñu nga tëdd mu ñëw fëggal leen ku ngeen ni seet ñu ne yonantu ñu ne ay yéen a ñàkk fayda yéen nelaw ba xamatu leen fi ngeen nekk ñu xool ci porox ndoll buntu ba ne am na ko fa ne dajji nañ ko fekk fa Aliyu waaye Xaadimu Rasuul wax na ca raay ba ne kenn laalu ko yàllaa yebal Jibril Mikaayil ñu koy garde su ko defee fekk yonantu bi départ na mook Aboubacar ca lañ dem ba yegg ca xuntuma ñi dugg ca biir xuntuma waa Makka yi xëy yëg ne yonent bi génn na mook Aboubacar su ko defee nag ñi def lu ñu tuddee joxal teg nañu téeméeri gëléem ci ku leen indil boppam yonent bi ñu ne ku ñu indil boppam Aboubacar bi téeméeri gëléem ku indi ñaari bopp yi ñaar téeméeri gëléem ndaw ñaari bopp yu naqari indi su ko defee nag départ nañ ci la Suraqatu bnu Malik génn rek dawal naaru góoram wa rek dëgmal yonantu bi ba mu demee yonantu bi ne suuf tee fas wa ba ca wóom ya mu yuuxu ne ko dimbale ma nga bàyyi ma wallahi dootuma la dabati yonent bi bàyyi na ko ñaan suuf mu bàyyi ko mu ne ko mu départaat ba ci kanam xelam daj alal ju bari ji mu dëppaat yonent bi ne suuf téye ko mu téye ko ba ci jumbax ba mu départaat xelam daj alal ju bari ji mu dëppaat waaye ñetteelu yoon waa dafa yuuxu ne ko waxuma la man waaye ku lay dab ci sax dinaa la ko dogal ndeysaanam yonent bi nag départ na ak war a maanaam Suraqatu mi tuub dugg ci diina ji jébbalu su ko defee nag ne ko ku la bëgg a dabati waxuma la ko waaye yow kenn du la dabati de naa dëpp ñëpp su ko defee nag yonent bi départ Abu Jahlin laajte ne waaw ku dabi yonent bi waay ñu ne ko Suraqatu mu ne ko ñàkk nañ ko keneen la ñu war a wax ak kooka yonent la na ko woon biddiwu bëccëg waxuma la moom waaye ku ko jox nopp sax ngi ñàkkaale la na ko Abu Jahlin waxee woon rek ku ñor la moo tax ñu tuddee ko Aba Hakam la yonentoo ko tuddee Abu Jahlin su ko defee nag ba moom tuub na xam na ko ndeysaanam dugg ci diina ci moo tax ba mu ñib see nitam ñaa ngi koy yedd naan ko waaw yow lu tax ñu hóolu la teg suñu alal ji jàpp ne yow boo demee da nga mën a andil ñu waaja yow nga dem di dugg ci diina ji fekk Abu Jahlin waxoon na leen ko moo way yii ne leen bani mudlik inni axaafu safahakum Suraqatu yastaqri bi amri muhammadin alaykum bihi alla yufarriqa jam'akum fa yusbiha shatan ba'da izzin wa su'dadi te yéen waa banu mudlik ragal naa seen ak dese de Suraqatu mii di topp mbiram yonantu waaye taxoo leen ñaandale seen bopp waay wallahi bu ngeen watul mu tasaare seen mbooloo mi
gannaaw bi ngeen nekk ci tedd ak càng ngeen mujj nekk ay baadolo. Suraqatu xegsi na jox nañ ko ñaari bayt yi jàng na ko mu tontu Aba Jahli ne ko aba hakamin wallahi law kunta shahidan li amri jawaadi istasiqu qawaimu ajibta walam taskuk bi anna muhammadan nabiyun bi burhanin faman za yuqawamu mu ne ko yow Aba Hakam boo jàkkaarloo nag sama mbiram naaru góor wi le ba tànk yi di nuur ci biir suuf wallaay da nga yéemu xam ne kii Muhammad mi la yàllaa ko yónni doo sikk de xamul kenn ku mën a bëjanteeg moom. wayu bari la loolu yenn la ca bokk na ca alayka bi kafil qawmi anhu fa innani ara amrahu yawman sa tabdu maalimu bi amrin yawaddu nnaasu fiihi bi asrihim bi anna jamia annaasi turran yusaalimu. lii la Suraqatu mi doon dabi yonent bi way muy tekki ne moom ñàkk nañ ko dugg na ci diine ji na ko Abi Hakam waxee woon. kon lii ca la bokk. Buraydatu al aslamiyu dajee woon naag moom ci yoon wa ca gàddaay ga bëggoon a dal ci kawam pour rey ko yonent bi ne ko noo tudd mu ne ko Buraydatu yonent bi gestu ne Aboubacar suñ mbir mi yàlla dañ ci def albardu ndax ki turam wi rek ci laa def tafaawul muy ak sedd foo bokk mu ne ko min bani aslam mu ne ay kon aslaman allahu yàlla musal nañu. discours booba moo daane Buraydatu moom mu far dugg ci diina ji. su ko defee nag kon yonentu baa ngoog ak Buraydatu ni Bayhaqi yu indee solo bi hadis bi mu ne bi waa Màkka tegee téeméeri gëléem pour ko indi yonentu bi Buraydatu mu ne bëggee moo ma yóbbu ma war ànd ak juróom-ñaar fukk ci Bani Sahmin ma dajeeg yonentu bi mu ne ma yaay kan ma ne ko maay Buraydatu mu gestu ci Aboubacar ne ko kon nag suñ mbir sedd na te xéwén na foo bokk mu ne ko Bani Aslam mu ne kon yàlla musal nañu yow yaa ngi bokk ci Bani Sahmin sa cër bi dana rëy de sa cër bi rëy na sa cër bi génn na. Aboubacar Buraydatu mu ne ma daanu xamatuma lu may wax ci wax ju fasaaj yi ci laa Buraydatu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. sax yonentu dafa daan def tafaul ci ay baat yoo xam ne dafa cay gàtt nga waaye moom du gaaf dafay gàtt nga lu ma ngay dem nañ ba ci yoon ñi soxla meew mu ñu naan soow mu hegg ci benn xayma bu ñu tuddee xaymatu ummi Ma'bad ni jigéen gu tedd Ibnu Saadu ak Abu Nuaym ñoo ko génnee ba ñu ñëwee tabaarakallaahu yonent bi ne ñun de dañoo bëggoon meew wala soow ñu jóge ko ci gàtt yi ummu Ma'bad ne ko gàtt yi fi nekk yépp fële moo leen tëree wuti benn doo nga fi des yëpp wëtti nañ bii nga gis fi tëlee moo ko tëlee wëtti ngir wëradi yonent bi ne ko boo ma joxee ndigal rek ma ratt ko mu ne ko gàtt bu amul doom ànd ak woos nii mu ne ko jox ma ndigal mu jox ko ndigal rek mu laay ko rek gàtt ba suur ke saasa enaat ba bëri soow mu lëggal ko ratt jox Aboubacar ak Amir ibnu Fuhayra ak Abdullah ibnu Urayqan naan mu rattaat doora naan keroog la wax ne saaqin naasi aaxiruhum shurban kuy nàndal nit ñi yaay mujj naan ndax booy attaaye nga dégg sunna joxeel door a naan waaye mos digg kaas door a naan kaas bu fees foo ko teg du diine. su ko defee nag yonent bi ndatt ba këll ya feesaat mu ne ko yàgg sa njaboot jëkkër ja fekk dafa demoon tool mu ñëw rek soxna si nettali ko xibaar beeg lim fa gis mu ne ko da ngaa gàtt nopp ko mooy nitu Quraysh kii man yàgg naa dégg mbiram wan ma yoon wum jaar mu wan ko mu topp ko dem ca la ko dabee ca yoon ba tuub. su ko defee fekk nag yonantu beeg yoonam wire Asmaawu binti Aboubacar Abibakar mooy borom saatu nisaaqayni moo daan takk ñaari carya lii mu takkee ko xañ bi mu takkee ko ndigg li di fekk yonantu bu ca xuntuma di ko jox lekk
boole kook di leen jox xibaar ya xew ca dëkk ba. ci la waa Màkk commencé ne Asmaaw mii ku ko dóor danañ wax fi baayam nekk ak soppeem ba. dañ ko jàppee nag bëgg koo dóor gannaaw bi yonent bi déparé ñetti fan ñii ne ñeent ba juróom ci lañ dégg ay jinne yuy way ñiy dégg kàddu ga waaye gisuñ jëmm ya ngir bañ lu sonal Asmaaw. ci lañ dégg kàddu yi le ñu ne jasallaahu rabbun naasi xayra jasaa'ihi rafiqayni xalla xaymatan ummu macbadi huma nasala bil birri summa taraxala. su ko defee nag fa aflahu man amsa rafiqa muhammadin. bañ woyee lii nag ñu ne kon ñooñe sori nañ bi ñu ngi ca xaymata ummu macbad ñooñu kay presque yegg nañ Madina. mi ngi mel ni tey ku déparé woon Kaolack nga ne yaa ngi koy dabi fekk yegg si na jam ñaajoo da ngay xam ne yow kooku rëcc na. ci lañ bàyyi Asmaawu fekk booba yonent bi avant muy dox doxam yi ma lay wax am na ca xuntuma ñetti fan. waa Màkka yi wëral nañ seen bopp topp tànk ya ba ci buntu xuntuma ñu ne xadin qataal asar fii la jeexital bi daggee. am na ku saw ba sawam mi sax bëgg a dugg ca xuntuma Abubakar koo gis ak yonent bi ñu gis mel ne pittax ma nga gàmbu boof garab ak ndangeen taañ sax ca buntu ba. gaa yi ne est-ce que dugguñu fii la jeexital bi jeexee ñu ne xanaa gisu leen pitax mi pitax balaa nen bay pare bay boof ak gisu leen lëngën ni jargoñ bi. loola moo leen sowe loolu lépp na wiqaayatullaahi la. jibbu sayu ne moo ëpp sécurité mbubbi koŋ ak tata joo xam ne nii lépp weñ la. su ko defee nag ci loolu lañ nekk ñu xam fa ñetti fan ca xuntuma door a départ. Abdullah ibnu Urayqa Amir ibnu Fuhayr kii xëy att kii xëy wane yoon wañ doon jaar moo doon teggi wa ndekee tey foofaay yoon wa tey Madinatul Munawwara mooy autoroute bi dox diggante Makka ak Madina ndeke mooy yoon wa gën a jub kuy dox lu jub foo mën a jaar rek foofaay yoon wa kooku sikka amut ci. yonantu bàngoog ak gàddaay ji ma nga ca yoon wa ma ngay dem ñaar ñi de ñoo ko dab waaye amuñ ca ndam fa lañ dem ba mujj dajeeg Subayru ak Talxatu ñi bàyyee ko woon Saam fekk na ñoom seen yëre yi ñu soloon ñoo leen jox yëre yu weex tal yu rafet xoddu Abubakar xoddu Sayyiduna Muhammad ci yëre yu bees tàq ca lañ départ ña ngay dem ñoom ak ñoom tabaarakallaahu ba ñuy yegg si fu ñuy tuddee kër Kulsoom ibnu Hadbi foofa fa la yonantu ba dal pour dallu fa la ko tabaarakallaahu Ali ibnu Abi Taalib di fekk si gannaaw bam joxee yóbbante ya ànd ak njaboot gu lompañ ga. su ko defee nag continué na fa ñëw ba ci xur wu ñu tuddee Raani Taawu mu jiite fa juma ña nekkoon ca gannaawam di julli mat nañu téeméer. ña nga continué di dem Banu Xaylata gii di waa Lansaar moo leen koy tuddee si ñetti fan dañuy tertu yonent bi bu ñu tertoo ba ngoon jot rek ñi dem bu ñu tertuwaatee ba ngoon jot duñ ko gis ba ca ñetteelu fan ba nag benn yahoot moo ca kaw état su xam-xam ba seen yonent bi ak Abubakar seen yëre yu weex ya mu yuuxu Banu Xaylata ne ka ngeen doon tertul ma nga nee di ñëw. gaa yey dóor ndënd ya di fecc ne talaa al badru alayna seen wayu si yooyu su ko defee moom ñoom ak waya yonent bi famille bu mu romb rek ñi téye ca gëléem ga ne ko ñëwal dëkk ci ñun mu ne bàyyi leen ko arqu zimamaha fa innaha zaatu amrin yoral ma leen buum gi muy nos ko ci moom borom ndigal la. xam na fu mu romb rek mu ne bàyyi leen ko man dëkk buy lekk ay dëkk laa jëm waaye jëwuma ci dëkk boo xam ne dañ koy lekkaale. moom daal moom ma ngay dem fu mu romb ñu nga ña ngi koy wax ba wax naa la ko
banu bakrin ci nitu kulsoom ibnu hadmiya seen mag ma mooy bani umrin su ko defee ibnu awf noonu la def moom ñoom tabaarakallaahu yonantu baa ngay ñëw ba xet si Quba sax na fa ab diir fa la fondation jàkkaam jooju alquran di wax ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi. Buxaari yu ci hadisu Anas am na bu wax na ne sax na fa fukki fan ak ñeent. boo demee ci saxiix wax na ne Urwatu mu jëlee ci Urwatu mu ne sax na ci Bani Amrin fukki fan. su ko defee fondement ci jàkka ja moo tax Quba yonent bi daana ko ñëwal bisu alxames ak bisab altine bu jot ñëw di ko siyaare si. maam Khalifa ne saara yaatihi baada kulli xamisin wa bil isnayni innahu al aliyaau. su ko defee nag yonentu baa ngay dem wax naa la ko ca fam njëkk a jullee juma raani taaw fa la defee xutbaam gu siiw googu ne alhamdulillahi ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi wa uminu bihi wala akfuruhu wa uaadi man yakfuruhu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wan nur wal maw'izati ala fatratin min ar-rusuli wa qillatin min al-ilmi wa dalalatin min an-nas wa inqita'in min as-saman wa dunuwin min as-sa'a wa qurbin min al-ajal man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihima su ko defee faqad gawa wa farrata wa dalla dalalan ba'idan wa usikum bi taqwallah fa innahu khayru ma awsa bihi al-muslimu al-muslima. xutba gu foor la gu fasa mooy xutba gi yonent bi njëkk a xutba ci juma. boo demee ci mbir atu safha 207 da nga ko ca fekk. su ko defee yonentu baa ngay dem foofa la ko jullig juma fekk ci ali hamrin mu taxawal fa jullig juma foofa la digalee àll yu mu taarixal atam gàddaay gi. ñu doon taarixal ci Askandar ñu di taarixal ci Kisra ñi taarixal ci xaamal fiil mu ne nag léegi taarixal leen ci atam gàddaay gi. àll yu nag tabaarakallaahu bind gàddaay gi ñu commencé na di ci taarixal ba léegi at mu jot ñu ne tey at mii mooy nangam. su ko defee nag foofu la ko àlliw di fekk ci ndeysaanam noonu la continuer di dem ca lay dem moom yonent bi tabaarakallaahu mu ne bàyyi leen gëléem gi borom ndigal la. gëléem nga dem na ba hegg fa jàkka ja nekk tey mu goor yonent bi wàccut mu gooraat ñaari yoon yonent bi door a wàcc ci la wax ne haahuna manzil. moom la maam Khalifa ne barakat marratayni summata alqat bi jiraanin laha wa minhu ruwaa'u. foofa nag mu wàcc nag gaa yi njëkkalante kenn ku ne sama kër lay dal. Abu Ayuba ku muus la ci la jël bagage yi rek yóbbu këram. yonent bi jàmm sante ba pare laaj na an sama bagage yi ñu ne Abi Ayuba mu ñeme mi de moo ko yóbbu këram. keroog la wax ne almaru maa rahlihi nit ku ne ak bagage am ñooy ànd. moo tax boo duggatee avion bi nga dugg nañ ci embarqué say bagage. boo duggatee horaire bi nga dugg nañ ci dugal say bagage. bagage yoo gis mu yër ñaareel rek dafa wuuteeg boromam waruwaay. waaye boo duggee ci horaire bi sa bagage yi dugg kuy wàcc nga xool ba xam wàcceewut sa bagage yi doo am benn problème. moo tax kon li yonent bi wax rek loolooy dëgg. waaye foo def escale ñuy wàccee sa bagage yi mu jaar ci feneen rek riir rek mënta ñàkk. nga ne sama bagage yi fii laa ko defoon dama koo ñàkk ak nangam yëpp da ngaa wàcc rek almaru maa rahlihi. su ko defee Abi Ayuba yóbbu na bagage am ya këram yonent bi ne ni ku ne fa bagage am ya nekk fa lay ne. départ na dem kër Abi Ayuba état sab kànk la xamoon. ba mu demee ñi sàkk ko ne ko yéegal ci kaw. yonent bi ne bàyyil ma dëkk ci suuf dama leen a bañ a lor ndax man mii ñi may seet si day bëri. su fekkee saa yu ñu may seet ci rombu escalier bi ak buru bi danaa leen lor bàyyil ma dëkk ci suuf rek yéen ngeen nekk ca kaw.
Abi Ayuba nag xelam dalut mu ne man mii nekk ci kaw yonent bi nekk ci suuf su ma tëddee ci kawam laa tëdd su may dox ci kawam laa dox suñ lal yi ci kawam lañ ko sapp ndeysaanam yonent bi ak mbaaxam bët bu set mooy njëkk a yeewu dem nuyu ji leen ngir ak xoyaf mu jigi benn bis Abi Ayuba soxnaam sa di root ndaala toj ndox ma nag sotteeku nag ndax état sab xànq bu ndox mu sotteekoo ci suuf la jëm fu muy jëm ci yonent bi mu jël seen yére yëpp nëqee ko ngir bañ ndox ma roogaat yonent bi xëy di leen nuyu si rek gis nañ nëqee yére ya lii nag ñu nettali ko ne ko dañ lay ñaan ñëwal ci kaw ci la yonent bi door a nangoo hit ca kaw loolu la maam Khalifa Niass wax moo tax mu ne raawaduuhu li yarqa li ala walakin sha'nuhu rifq bil wara wal xayaa fa lay sax nekk na fa ndeysaan mu jigi mu dëkk ci kaw ba mu dëkkee rek ci la xoolu ne waaw fi sama gëléem gi gooroon ku ko moom ñu ne ko ñaari jirima ko moom kenn kaa ngi tudd Sahlu kenn ki tudd Suhaylu mu ne ay kon daa ci jotte doon yomb lool mu xoolu leen ngi ñëw mu ne place balaa bëgg a def jàkka ñu ne ko dañ la koy may hadiya la yonent bi ne dama koy jënd nit ku baax duhut ne loo ko jox mu jël waaye baax piir day waral soo ko laajee dara tabaarakallaahu bu lu ko yomb rek mu jënd ko ci la yonent bi mujj jënd ko ci la alli Aboubacar ñeent fukki dinaar la ko jëndee ke jooja jamono dinaar bu ne boo ko évalué 20 000 francs ba muy ñeent fukk soo ko defee daanaka dafa lay jox 600 000 actuellement ci suñu xaalis presque moom lañ jëndee woon place ba yonent bi nag xoote nañ fa tabax jàkka ja commencé nañ di tabax jàkka ja mu bokk ca ñeenu xeer fa lay nekk dëkk ca kër Abi Ayuba ba jàkka ja taxaw mu tabax fa néeg booba ñaari soxna la am Sawdatu ak Aysatu kenn ku ne am néeg yonent bi tuxu fa lay tuxu dem bu ko defee nag dem na fa tuxu na fa léegi nag gannaaw bi mu amee ci kër Abi Ayuba zaya ashurin mooy juróom-ñaari weer la dëkk ci kër Abi Ayuba tuxu na dem fa la ca jàkka ja gannaaw bi ñu jëndee xalal ji jàkka ja place ba ci Sahlu ak Suhaylu xalali Aboubacar moo ko jënd ñii ne ñeent fukki dinaar boo demee ca Xulaasatul Wafaa mu ne fukki dinaar lañ ko jëndee Aboubacar ko joxe fukki dinaar nag boo ko defoon tey dinaar bu nekk ñeenti junne daanaka 200 000 la soo ne ñeent fukki dinaar dafa lay jox 600 000 lu ca mën a am jënd na ko yonentu ba ña ngay tabax ba dara ñëw na gañe nañ fa jëlee fa xalal ju bëri commencé nag di gën a beesal jàkka jak di ko yokk bu ñuy liggéey yonentu bi di liggéey ba seen saahir baa ngay wax ne la in jalasna wan nabiyyu yaamalu fa zaaka minna al amalul mudlilu su ko defee ñu ne ñu nekk ca di liggéey di tabax jàkka ja nag commencement bi dañ ko yëkkatee ba mu kawe lañ defee woon muy terrasse ba xëddee ko mooy xobi tàndarma booba yëkkati ko waayu tabax bi mi ngi tolloog taxawaayu nit boo taxawee rek mi ngi dal ci sa kaw bopp bi ahlu suuf fa nag di ñi nga xam ne amuñu ay njaatige yu ñu leen booleeg foofa lañ dëkkoon matoon nañ 4 téeméeri nit su ko defee ku desal reer jox leen ku desal xañ jox leen kuy xam looy liggéeylu tabaarakallaahu ñi liggéeyal la ñoom nag ñoo gën a mën a alquran yonent bi tabax ñaari saal ci pegg jàkka ja benn ba Sawdatu benn ba Aysatu ñi dëkk fa gannaaw bi mu dëkkee ci kër Abi Ayuba Ansaari yu juróom-ñaari weer maam Khalifa ne wa banaa hujratayni taskunu fiha Sawdatun summa Aysu sahraaw wa sawa zaya ashurin bi Abi Ayuba wal ardu asraqat wa samaaw kon ni la mbir mi demee ñu ngay tabax yonent bi di toxal dëkk comme ñoom bañ demee bees dëkk ba neexut Saïd ak Asad ibnu Sarara ñoo ko doon yakkal bu seen yitti bu añ andi ci lay xéewlu ak njaboot ga bañ demee bees nag ci la yonent bi tànn 50 ci waa Lansaar boole leen 50 ci muhaajiriin yi bokkale leen ne diw diwoy sa bokk diw diwoy sa bokk diw diwoy sa bokk
ba mu mat ñeent fukk ak juróom ci waa lansaar ñi ànd ak ñeent fukk ak juróom ci waa muhaajiriina yi ndeysaanam tabaarakallaahu noonu lañ doxalee mbir ma kenn ku ne ak kañ la booleek ci la boole woon ki nga xam ne tabaarakallaahu mooy Abdurahmaan ibnu Awf ak Saad ibnu Rabi' ne ko ñaari tool laa am tànn ca benn nga jël ko ñaari mbubb jëlal benn ba ñaari warwaay jëlal benn ba ñaari soxna damay fase kenn ki bu dama lay di fase bu jàpp ki nga bëgg ma fase ko bu jàppee yedd pare nga jël ko mu ne ko li nga ma wax lépp baax na waaye war ma yoonu marché ba rek dul ni àla suuq Abdourahman dem di liggéey ba mook mujj bokk ñu ëpp xalal ci saxaaba yonantu bi xalal lam yeggoon na ci daana wax ne fu ma toog ba ma jógee dem leen ngeen vérifier li ko mooy rek boo demee bàyyi naa fa xaalis ngir xaalis bu bëri su ko defee muy séexale ñaar ak ñaar kenn ku ne ak kañ la booleeg tabaarakallaahu ñoo nga tamit ne leen yonantu bi booleeg ñi fonk leen lool di leen dimbale kenn ku nekk la nga tenee sa morom yaa ngi ko koy jàppale te yàlla rekk tax Saadu ak Saïd ñoo doon yàkkal yonantu bi bët bu set seen yàq ya du tardé su ko defee nag noonu lañ nekkee Madina bañ demee bees nag dafa métti woon booba kilimaawu Makka ak Madina duñ benn kilimaawu Madina dafay xaw a tàng doj ya saxaaba yu bëri feebar Aboubacar feebar ñaari mbaa yàllam ya feebar Bilal feebar di way wayam ya naan kullu mri'in musbihun fi ahlihi wal mawtu adna min shiraki na'lihi inni wajadtu al mawta qabla zawqihi innal jibala mu continue way waya bi Bilal ko way Amir ibnu Fuhayr noona koo xëyee wax ko rek mu wax loola moom tamit su ko defee ña ngay saali rek Bilal la ngay way naan ala layta shi'ri hal abitan laylatan bi waadin wa hawli idqarun wa jalilu wa hal arudanna yawman miyah mijnatin wa hal yabduna li saamata wa tufaylu ndeysaana ma ngay saali yépp feebar ci la yonent bi ñaan nag yàlla wëlbati climat ba ak suusa ñu indi leen suufu Taayif ba ak climat ba te ñay nekk ca suusa yëguñu ko ci la ñu xam jàmm su ko defee nag tabaarakallaahu waa Lansaar yàlla tagg na leen ci wala si na tabawwa'u daara wal imaana muhaajiru yàlla tagg na si na aamanu wa haajiroo wa jaahadu fi sabilillah kon ñii noonu la mbir mi demee woon ca commencement ba yonentu mii nag tabaarakallaahu lii la ko yàlla defal kon lii mooy gàddaay gi hegg na mi ngi tabax état islamique su ko defee ñoom ñooñu ñëpp dalal nañ leen ñu xam jàmm xamuñu benn problème Madina mujj neex ca ñoom lépp dox su ko defee tabaarakallaahu waxoon naa la ko première jumaa ji yonent bi njëkk a julli waa Lansaar ñi ngi njëkkalante kenn ku nekk ne maa gën a mën a teral gane yonent bi ca lañ nekk nag ca lañ nekk gannaaw seen mbokkoo gi amatuñ benn jafe-jafe Madina neex bu xare yi ñëwee rek ñu dem xare ji dem jëlee fa xalal ju bari su ko defee tamit nag gannaaw si ji nag bi Madina méttee nag ba tax ñu koy ayibal ci seeni way kenn ku ne ba maam Xalifa ne kulluhum yadkurul bilada bi shi'rin wa yughanni bihi wa ni'mal ghina'u fa da'a al Mustafa bi raf'i balaa wa laha tiiban fastujiba du'a'u ci lañ mujj na dëkk ba neex lañ mujj tuddee ko Taybatu bi tiibi ardiha dëkk ba neex ñu nekk ci jàmm biñ demee ba dal nag ci la yonent bi yónni Aba Rafi'
ak Saydu ne ko demal nga jël li ma njaboot ga des ca Makka jox leen gëléem ak juróomi téeméer ak ñaari gëléem ñu dimbali ko dañu demee ci la ñuy indi Ummu Ayman mi daan wax ne Ummu Ayman ummi ba'da ummi ci lay Ummu Kalsoom door di ñëw ndax jëkkëram jee teqalikoo nag moom muy Utaybatu te amaatagul jëkkër ci lay Fatimatu door a ñëw amagul jëkkër ci la Sawdatu door a ñëw mooy ñaareeli soxnaam bi Usaamatu ci lay ñëwee ñoom ñii bàyyeekoo nañ Makka waaye kenn laalul leen Roqiyatu moom ñib si woon na ànd ak Usmaan te gàddaay ga ndax ñoo nekkoon Éthiopie ci la ñu ànd ñëw Saynabu moom moo fay def ca doomi yonentu ba ma nga ca Abi Aas yi mooy jëkkëram xéeféer la tuuba gut waaye ca ñeneen jàkk xare Badar mu bokk ca prisonnier ca lay bokk ca lay jaaree ba bu ñibbi xaatee ba mu ñibbi xaatee ba fay borom yi ci la door a tuub Abubakar Siddiq tamit yónni na sama waa kër yi nañ ñëw Aysatu ñib si na ba tey Asmaawu binti Abubakar ñëw na Umu Romaan mi seen yaay ñëw na ñoom ñëpp Abdoulaye mi doomi Abubakar moo leen indi kon nag yonent bi ñëw na njabootam gi ñëw na ñoom ñii ñëpp yegg si nañ amatuñ benn jafe-jafe dal nañ Madina nag Madina nekk état islamique su ko defee nag mu commencé nag war a dugg ca xare ya nag boo ma toppee déwé suba ci waxtu wii nag ma wax la première xare bi yonent bi njëkk a xare ba mu demee muy Badar nag dafa bëri ay façon waaye Badarul Kubra bi nag danaa la ko duggal gannaaw si gi Uhud danaa la wax ñaata xare la fa xare nga xam ne boo jëlee xareem yëpp mën na ñaar fukk ak juróom-ñeenti xare la bocc jaasi xeex ñaar fukk ak juróom-ñaari yëpp teew na ca su ma ca bàyyee ko dugal la ca ñàngal yi nga xamee da caay xeble waaye moom demut maam Xalifa bañ ko ba defal ko téeréeb lëmm maanaam saqiratul ataaya fil wufudi wa saraya su ko defee kon yooyu yëpp dinaa la ko wax su fa bàyyee ko foofa lay toog na sa soxna yi dollee ko nag ñaar la fi indiwaale bàyyi leen màkk jële leen màkka Aysatu Sawdatu léegi nag danañ dollee ko ba mat juróom-ñeenti soxna waaye nag ba fukk sax ñaaray gaañu Sayyidatuna Xadijatu gaañu na Saynabu umul masaakin dana gaañu ñaari weer lay def ci loxoom su ko defee juróom-ñeent ñu ñoo koy tënji soxna su ne ban at la ko takk ak lu mu ko canee danaa la ko wax kon nag gannaaw biñ duggee ci xare yi ba pare dugg ci soxna yi door laa wax njabootam nga doom yam amoon kenn ku ne at moom juddoo ku doon jëkkëram ak la ca aju door a dugg nag ci leetar yam daan bind buur ya door a dugg ci ñi ko doon garde door a dugg ci secrétaire am yaak li ci aju loolu ba ma toppee du ma la ci bàyyil dara maa ngi ànd ak yow maam Xalifa mu ñuy wéttali ci yoon wi su ko defee kon nag topp ma suba ci waxtu wi rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu